Guys, what up guys? Nama ngeen ma maa raw barke sëñ Bamba des ngeen di daw. Sama gars yi ginnaaw vidéo rek non temps yoo xam rek I was so busy moo taxoon quoi léegi balaa ma def dara quoi macha allah suma hairdresser yi Pape Ndiaye Gazelle et forme Dalifor marché lañ ne war rek lañ def gis nga non ñii gars yi ñoom dañoo dof quoi tu vois. Bon assez parlé bon tey ci li may wax mooy tey Balla Gaye Modou Lo seen combat 1 million dama bëgg chaque jour wala non chaque semaine ma def force faiblesse kii lu mu moytu kii lu mu tey nag ci Balla Gaye laa koy démarrer quoi tu vois. ba ñu xam ne def naa spécial Balla Gaye wax carrière am ay 1000 vues waaw bu sonn mooy loolu mais bon tey damay wax lu Balla Gaye Modou Lo li ma ci gis quoi li Balla war a def ak lu mu war a éviter pour am ndam bon Balla bu ñu boo gisee vidéo bi maa ngi ko tuddee sax naan Balla Gaye dafa dugg garage parce que dama ne soo amee oto nga am benn oto quoi supposons nga am oto ngay dem Ndar oto bu bees saa booy dem Ndar nga daw ko 2 heures de temps Ndar Rufisque nga daw ko 2 heures de temps nga dem ba oto boobu noonu muy dem Ndar di daw di def escale Thiès di wàcc maanaam ndar léegi mu koy def ndar Rufisque mu koy def ay 24 heures rek wala mu day pan ci àll bi 2 jours soog a yegg li ma bëgg a wax mooy maanaam tey ji boo gisee Balla Gaye ba woon ak Balla Gaye bi noonu la mel daa mel oto bu pan parce que Balla mi daan ñëw di bëri ay 2 minutes 1 minute tourbillon man li càll mbeer yooyu di wër di jàpp gars yi leen kereel Balla Gaye boobu léegi mooy ñëw léegi di bëri ay Gris Bordeaux di def ay minutes yu dul jeex ba pare bu simee ko il est méconnaissable biir bi day mbax bi cuisse yi lax ah Balla daal comme ay mujj karaw leen di karaw la indi ñun moom lañu bëgg moom lañu faral parce que mooy Ronaldinho am na mondial mënuñ tunga xarab mais nag ki la bëgg moo lay wax dëgg nag yaa ngi moo lay wax dëgg parce que Balla ñun dañ la bëgg réel tax mais man gars yi nga nekk sa kër nga leen jox ay meew wala nga leen may xaalis wala nga leen may ay xaru tabaski xam naa ñun duñ la wax dëgg ku la bëgg Balla da la wax nga dem entraîner ji liggéey da nga war a liggéey parce que combat bi nii Modou Lo pare na yow yaay préparé combat bi mais Modou Lo pare na Modou Lo physiquement dafa taxaw bu yow yaa am looy rattrapé parce que yow la grosse guy gi yéen a bokkoon feebar ci hôpital bi ngeen nekkoon guy gi moom entraîné ba génn yow Balla jóg nga ci kaw lal bi mais génn ko hôpital bi yaa ngi dox ci cour hôpital bi la grosse moom mi ngi ci lal bi ba léegi tëdd moom defarul donc Balla da nga war a entraîné indiwaat vivacité rapidité ténacité bi la gars yi xamee woon ndax yow Balla loolu la gars yi xamee woon loolu nga daanoon Modou Lo li nga daanoon la mooy rapidité da nga ñëw fël ko échange nga ko wër ko le temps muy xalaat nga wër ko dëj ko nag tëddal fii enseignement yooyu nga amoon tu vois te rapidité boobu noonu da nga ko yaa ngi ko perte gars yi ñoo si soog a kii mais kon Tyson sax rapidité boobu da nga ko perte contre Yékini da nga ko perte mais gars yi cañ boobu nekk nga ndaw nekk ci yoon bon yàlla mu bëgg na la may quoi mais physique bi gën sa physique gën na baax Balla ba nga bëre ak Modou Lo après sa physique dafa yàqu ay biir nga fi indi ay lex am nga bëre nag loolu moo lay sauver parce que waana nga Neymar nga loo mën a loo football bu nga joxee bal di nga def technique donc Balla da nga war a gën dugg garage defaraat sa bopp vidéo iwul bu bon bi muy sa tànk yi defaraat yeneen ak yeneen ba nekk quoi parce que vraiment Balla ñun xametuñ la quoi man combat bi passé ma ñëwee bay xool combat bi pour man maam bu naa ma rasta mooy bëre gi kii ni moom lañ teg parce que teguñu ko woon ma ñëw di xool andi fere bi gis muy ngay kii ma ay xam nga simbala xam maam bu naa ma rasta Yékini amul benn affaire boo def foofu na leen daal ma fa ñëw mooy fit gi donc yow Balla da nga war a indi loolu noonu quoi da nga war a ñëw maanaam tey indi vivacité indi rapidité fil may doo Modou Lo doo xam may mu xalaat mais sax indi rapidité Modou Lo da lay defal bagage de sérieusement parce que Modou Lo pour nga daan ki foo nga rapide ci carax yoo nga doon def wër ko ni du xaan nga mais boo ak version ralenti boobu nga doon def contre kii Gris Bordeaux Balla boo ko defee di nga rus parce que tamit garab ci kaw lay fekkante Modou Lo moo la gën a pare gars yi nekk sa kër di naan loolu ngay may kii ñu lay jay li ñu wax mooy nga dem entraîner squat dugg dun tànk yi fees del nga abdominaux sa biir bi daw nga teg ko fil indiwaat nombre baat yi indi muscle yi mais Balla du question de mën nga bëri non Balla da nga nekk en convalescence fi ne Balla mooy loolu quoi combat bi fonk ko parce que mooy loolu quoi waaw fonk ko parce que mooy loolu fil da nga ko war a combat bi da nga ko war a fonk quoi barka Rasulaay parce que fu mu la jëmee la quoi yaa ngi Modou Lo derby la parcelle Pikine la parcelle Guédiawaye la da nga war a maanaam xam ne derby la yaa xarit yow naka mu xam ne li nekk si gànnaaw bëri te affaire du wax kese joobal Balla soo bëggee daal Modou Lo combat bi ak bële day sera diamétralement opposé boo indul vivacité ténacité rapidité force da ngay am problème sérieusement da ngay am problème parce que vraiment Modou pare na quoi Modou pare na physiquement Modou pare na te ñeme na la yaa ngi fi donc yow li nga war a def mooy maanaam physiquement Balla nga dem entraînement dugg garage defar sa bopp bàyyi wax jege noonu indiwaat cuisse yi dafa ne parce que Balla gën ngeen di forme athlète da ngay simee ko mën li ay mbëru njëkk yi ay mbëru njëkk yi temps maa ngi doon bëri ñëwaat donc Balla respectel sa fans yi quoi combat bi ne nga ay xeex nga ci bëgg man bu dee côté xeex yow laay jox favori parce que fi ma ko teg mooy Modou Lo contre Gris Bordeaux dafa daw xeex bi Modou Lo foofu moom balaa ma gis Modou Lo ruux parce que Gris Bordeaux nag boo dëggalee ñu xeex day metti Modou Lo ñëw sëgg di sëgg ba yàlla may ko ndam foofu Modou moom xeexul donc ma jàpp ne Modou foofu dafa ruux te yow ba ma rek yàqu nga mais bi nga ñëw contre Modou Lo bi nga contre Gris Bordeaux da nga dëggal sa bopp dóor Gris Bordeaux donc Balla foofu am nga dara foofu xeex boobu moom sama xel dina dal si yow donc xeex bi moom parce que da ngay kor te mën nga xeex kor lenn da nga doon jàng mooy maanaam Balla man la ëmma seen di daan loolu dama métti
Balla ñu la wër xamuñu conseil Eumeu Sène buy dóor day laaw mais kuy laaw doo bisee loxo nii mais booy léetoo moom doo ko tëj boo tëjee daree laaw man chaque jour booy bëri kii Eumeu Sène sama xol kër laay ne ma samay mer parce que booy léetoo nga tëj say loxo nii mais da nga koy tëj boo xeexee saa laaw la dóor la kaw daana yomb noonu mënul ne Modou Eumeu Sène comme ay mënul combat bu yàgg boo ko téewoon tudd da nga koy daan mais day xoox contre Modou Lo Eumeu Sène moo bëri lépp mais mënul daan parce que dafa teel a xoox Modou Lo da ko yóbbu à longueur ray ko yow noo waroon def mais da ngay ñëw bes sa garde mu dóor la kawate la nga kii mooy dem ba ak forme yu bon yi ngay indi donc Balla loolu nga war a def da nga war a dugg garage joobaat quoi xam ne tey mooy loolu da nga ko war a jël affaire bu de question maa mënoon kii maa ko daan non garab ci kaw lay fekkante waaw garab ci kaw lay fekkante Modou prix physiquement fa ne nii moo gën a pare donc yow da nga war a rey sa bopp te décembre c'est bientôt de ñu ngi septembre octobre novembre école tijji décembre nga lekk sa ginaar janvier nga ñëw bëre bàyyil wax ji tey entraîné Balla li ne sa ginnaaw waaw loolu loolu tey ma la ci ak spécial Balla Gaye lu ma réew tamit après naa ci waxaat chaque jour dégg nga sama gars yi peace et Pape Ndiaye sama gars yi ñoom ñëpp Pape Daouda ñoom ñëpp